أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Ahmadou Ndiaye Nguerane yëkkati sama kàddu di laayante biir ak bokki jullit yi ñuy fàttalante ci jamono ji ñu toll rawatina nun taalibe yi Sëriñ Tuubaa mu bàyyi xel ni bi ngay ñëw àdduna am na ñoo fi fekk bi nga fi ne jàng tuuti it am na ñu la fi fekk ñi ngi fi fekkoon am na ci ñoo xam ne dem nañ ñi la fi fekkit am na ci ñoo xamante ni dem nañ kon loolu danga ci xame ni dem gi ak na saatan wala yastaqdimuna loolu ab jullit dana ci jànge bu baax a baax ni kon war naa farlu def yitte ci jamono jim fi nekk nu gis ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi nga xamante ni moom lanu topp def ko muy sunu kilifa ci yitte ju kawe rekk lanu woo yitte neena li koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu jóge ci boroomam mooy rabbi ashaabaka bil himma kon fekk na nu doon ay jullit di jàng alxuraan di ko mokkal di tabaxi jàkka di nodda ko julli di jëflante waaye yitte ji ñu amee woon moo doon yitte ju suufe bi mu ñëwee te ñenn ci mag ñi nangul ko diggante bu gàtt yóbbu na leen fi ci taxawaay yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñoom yëgal nga sa bopp ni ànd ak gi nga ànd ak Sëriñ Tuubaa ci yitte ju kawe ji muy doxe andi na la foo xamante ni bu doon sa jëmmi bopp képp doo fa àgg loolu nag nu war cee jànge bu baax ni am na benn jéego bu dox suñu digg ak sëñ bi boo xam ne buñ ko seqi woon sunu bët dana tege ci moom te jéego boobu mooy jéego jaamu yàlla dëgg la nu ngi jaamu yàlla waaye ñu bari ci ñun jaamu yàlla ak événement lañ koy def moo xam ab bis la walla weer la walla ay waxtu la mu mel ni yitte jooji ñu jox bis boobu walla yitte ji nga jox weer woo wi walla yitte ji nga jox waxtu woo wi sa diirub dund lépp noonu nga ko waroon a saytoo waaye dañuy gis ni ñu bari ci ñun da ci am waxtu woo xamante ni danañ farlu ci jaamu yàlla waaye bu jàllee day mel ni dañoo toog di noppalu loolu nag du gaawal ab dox ndax sunu digg ak sëriñ bi day yàggut 27 la fi bàyyikoo ci jëmm waaye gis ko day yombut ci gént waxantuma nag ay yaanan waaye mu mel ni buñ amoon yitte jooji danañ am tasawur ci moom ci sunu xol te mooy la sëñ Moussa Ka doon wax ni waa jële Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaani nga la Moussa bul fàtte Seex Bamba ci duniya bu la fàddoon ak saxal ca lam santaane na ko sab xol ni jàkk ndeem raw na say bët mi ngi lay gis
te bawul ak seytaane. mu mel ne ki sub xol lañ waroon a jël sunuy bët teg ko ci jëmmam. mu mel ne waxtu wu ci nekk dafa nekk ci sunu wet. bu ko defee loo góorgóorlu ci jaamu yàlla danga koy xeeb ngir moom mi nga jàpp ne mi ngi taxaw di la xool. lépp lu duy ñaawteef danga koy moytu sow fit mayu la nga di xalaat di ci jëmale waxantuma la ak di jéego di ci jëm ndax jàpp ni mi ngi lay gis. mu doon wax mag ñi doon dénk sëñ Omar Njaay Dangura ni ko na ngeen wàññi tëraay bi. ab tëraay nga ca kanam bëgg tëdd bañ tëdd, loolu nu war ko bàyyi xel. wax leen ni li itam na ngeen bàyyi damu bi fëggum dënn yi ba jot sa téereb jëf. mu mel ni kon jëflante gi ñu jëflante suñ biir rek li ñu jàpp ne lu baax li ñu def loolu lépp waruñu ko yëg ndax xamuñu ba xam ban position la ci suñ borom am. wax ni itam na ngeen wàññi nooflaay bi ba jéggi siraat. mel ne diggante fii ak jéggi siraat nooflaay xëju fi. wax leen itam na ngeen wàññi mbégte mi ba dem àjjana. mbégte moom àjjana dongu lam. adduna bu la reeloo tey bu subaa mu jooyloo la, bu la bégloo tey bu subaa mu naqarloo la, bu la reggalee tey bu subaa mu xiifal la, bu la woddee tey bu subaa mu rafleel la. te loolu lii xew wane na ci exemple boo xamante ni jullit ñi war nañ cee jàngi bind woo xamante ni saa yu ñu xëyee war nañ koo baamtuwaat. te mooy adduna bu xëy taxaw. ñun ñëpp xam nañu adduna daa taxaw benn place. adduna bu xëy taxaw ñaari weer boo xam ne avion yéegut avion wàccut, boo xamante ni benn industrie doxut, kenn ku ci nekk sa barabu liggéeyukaay gëj nga fa wala dematoo fa na nga fa daan demee. am ci ñoo xam seeni liggéey daa taxaw. kenn ku ne yëg ci saw dundin ak soppiku goo xamante ni soppiku na ci li nga bëggoon doon def mënatoo koo def na nga ko doon defee. te li ko taxawal di daaba ju tuuti yoo xamante ni tuuti la ci mbindee fi suñu borom yi ndax bët kese mënu koo gis. nga xam ne loolu daf ñuy woon ñàkk solo gu àdduna ñàkk solo. te loolu daf na war a xeemeem loo kërug ëllëg ci yitte ju kawe juñ war a def ci farlu ngir mën a saytu kër googi. ñu gis ni ab jullit mbir mu xew gëm yàllam def caa war a dolli ko su fekkee taxaw na di ko xool di ko jàngat te xool ba du ca gis dara lu dul yàlla. lii dañ ci gis xudratullahi ak iradam, danañ ci gis ak waxdaaniyam. ndax lii xew moom kenn ku ne xam na ni grande puissance yépp nërmeelu nañ, yëf yi not na leen, amatuñ ci menn pexe mu dul saañ leen seeni bakkan, saañ seeni gimiñ, raxas seeni loxo te téye ko te toog seen kër. loolu du am paj, waaye seenu tële rekk lay wane. loolu ki ko def nag denc na yeneen yu bare bari yu doomu aadama gisut. nga xam ni la Seex Saaliwu Mbàkke doon wax ni yàlla ku ko fàtte yërmandeem a tax. loolu ab jullit da ko war a gëm ci lii. war a góorgóorlu itam ci doxalin wi. muy tubaab yi tëj gi ñu tëj frontières yi nanguwut kenn ku dugg seen réew wala ku génn. tëj gi ñu tëj nit ñi ci biir kër yi bañ a génn te kenn ku ne la nga am ngay toogaale. wa anna laysa lil insani illa ma saa.
kemtalaay na nga doon liggéey di waajal sa àdduna la nga ca doon amee na nga ko doon conserver bi ngay toog loolu ngay toogaat. loolu ab jullit war ci xame ni confirmation mi ngi ñëw ca kanam. ma war a laaj sama bopp nag bu ma jógee fii dem bàmmeel wan naa àdduna gannaaw te àgguguma bis penc diggante boobu lan laa fi tooge. ma daal di takkaat sama laxasaay fet di liwaat ko jëmaat ci yitte ji ma sëriñ bi doon woo te mooy jaamu yàlla te teg ko ci sunna ndax mooy sama njariñ. àdduna amut solo woyof na tooy ñàkk solo gi ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët te xam na ni ëllëg a ngi ñëw te walal axiratu xayrun wa abqa. sëriñ bi doon na pijji jëmale ci loolu. seytaane kafoon nanu waaye diggante bi rëccaat nañ ci rëcc googu yi ñu ci rëcc nag ñu bañ a delluwaat ci loxoom mooy mbir mi buñ ci tuumaal kenn nañ ko delloo ci yàlla waaye na jur ci ñun ak yaamu yàlla gu takku te sell. na jur ci ñun ak moytandiku tere. na jur ci ñun jàpp sëriñ bi te wettali ko te def ko muy sun imaam te roy ko. buñ ko defee rek li mu bëggoon ci ñun dana ko am li nu bëgg ci moom daanu ko am. isil murabbi la yuridu fil murid siwal wusulu naajiyan minal marid. loolu rek la sëñ bëgg ci. asalaamaaleykum wa rahmatullah.